internet yi ñuy bàyyi xel fii ci Sénégal Buzz 221 ni ñu koy defee ak yéen saa su ne rek di leen dalalal ndaanaan waaye tey ma ñëw fii nga xamante ni moo di buntu 5 Queen ki nga xamante ne nag moo fi woote le grand chanteur Sidy Diop ma dajeek ak ki nga xamante ne nag kenn du wax Sidy Diop te doo ko tudd muy 6000 waaye nag laataa may waxtaan ak moom rek dama koy nuyu ba pare ne ko joyeux anniversaire mon frère happy birthday. waaw merci El Hadj maa lay nuyu. di nuyu sénégalais yi di nuyu diaspora di nuyu ñëpp. di la nuyu di wax El Hadj tey bis la. bis bu mag la. tey le 22 ku xam date bi xam nga ni. daru 6000 problème la. sama anniversaire nekk le 25. Sidy ne ma 6000 nañ ko wàccee ba le 22. ñu mun koo feete àdduna ñëpp ku ne. mën a gis sa bopp biir 5 parce que 6000 xam nga ñu koy bëgg daa bëri. moo tax Sidy ne ma 6000 kon nañ ko andi biir 5 andi ko le 22. mais ma si profité di nuyu diaspora bi di nuyu ñëpp di nuyu sénégalais yi di nuyu ñëpp di xam ne réew mi am naa fi cër nag te tey laa ko xam. réew mi am nga fi cër te tey nga ko xam ak li nga xamante ne nag gars yi gis ñu ko woon ñu tàmbalee buzz bi fee nga xamante ni moo di kër Matar Diop Subatel mu gàtte la ànd ak waa Subatel ñu wan ne tey yow kenn nga ci biir Subatel tey loolu ñi nga xamante ne tey defal nañ la ko lan nga ci yëg. waaw wareef la rek Subatel moom suñu kër la Subatel du label Subatel naan la centre de formation la ku ne xañ nga si. Matar Diop Subatel yaakaar naa danaa ko bàyyi wax kooku suma papa la parce que dafa des ci man loo xamante ne wax dëgg yàlla ànd na ku ne teg nga sa bët sama papa la sama kilifa la sama xarit la nag mais bis bi lu ma si gën a neex mooy Sidy sa génne xaas bu bëri meme ko ndeysaan loo xam ne mënoon na sa ñaax yëkkati xaas bu bëri teg ko sama loxo ne ma doxal la neex bu la neex sax bul ñëw 5 ma ne ko non foog ma ñëw 5 mais bis bi balaa ñu si sori damay nuyu jigéen ñu mun góor damay nuyu jigéen ju brave damay nuyu jigéen ju am jom damay nuyu jigéen joo xamante ne wax dëgg yàlla dafa metti mu jàpp borom këram damay nuyu jigéen joo xamante ne kenn mus koo gis ci caaxaan damay nuyu jigéen joo xamante ne kenn mus koo gis su lu ñàkk fayda muy bébé baas damaa jël bis bi tuddee ko wax dëgg yàlla mu jënd ay ticket yu bëri meema ko yëkkati xaas bu bëri meema ko du dëgg kon loolu mu nekk loo xam ne carrément tey wax dëgg yàlla xaar ma ko woon ci moom parce que lu tax ma tuddee bébé baas bis bi mooy maanaam ñàmbaaram baraafam moo loolu tax ma tuddee bébé baas bis bi mais bébé baas kenn du moom wax dëgg yàlla maa ngi ñaanal jàmm di ko ñaanal tawfiix di ko ñaanal nag kër gu bees gi na dëkk bébé baas kër gi lew na la kër gi du xaalis bu bon kër gi lew na la dëkkal yàlla na sa jàmm yàgg yàlla may la tawfiix yàlla nga gis say sët bébé baas ni ko baax la taxaw nga ma de te nag xam nga ni doom mu am nag mi góor ak jigéen bébé baas laa koy tuddee. bébé baas nga koy tuddee. waaw hélas man maa bébé baas boo bëggee dégg-dëgg du jeex ay qualité laa gis moo tax ma jàpp ko xam ni jigéen ñu am jom la jigéen ñu mën a muñ la jigéen ñu diñ la moo tax ma tuddee ko bis bi te wax dëgg yàlla tuddee naa ko bis bi mais rëccu ma ko faa fe ngi fees dell kon xam nga ni bébé baas jig na ma bébé baas jig na Sidy Diop te bébé baas mooy Subatel ndax xarit Matar Diop Subatel la sama patron la kon nag bébé baas te nag ni may waxee nii mu ngi wër a sogi magam moo soxla mairie bi te da koy gagné waaw. macha allah magam moo soxla mairie bi te da koy gagné loolu di kàddu yu am solo waaye 6000 ba tey du ma taxaw ak yow du ma waxtaan ci li nga xamante ne moo di actualité jamono jëpp ku ci nekk di ci wax sa diggante ak ki nga xamante ne aussi yaakaar naa ni moo waral coow li di Mbathio Ndiaye sa jigéen la nga dégg coow li nga xamante ne jamono ji moo nekk ci kawam ci divorce bi nga xamante ne suñu borom dogal na ko ci sëyam waaye yeneen coow juddu ci lu ne ñu teg ko ci deram kàddu yooyu boo ko déggee sénégalais di ko teg ci kaw Mbathio Ndiaye nu mu lay def. waaw maa ngi nuyu Mbathio Ndiaye di nuyu borom këram ex borom këram Mame sëy moo ànd ak lii kenn ñaan yàlla sëy tas waa sëy bu tas amee nañ téye coow li nañ téye vocal yi nañ téye audio yi nañ téye vidéo yi parce que Mame Mbaye moom moo xuus ñëw tag si Mbathio du Mbathio moo ko na takku ma du dëgg kon sëy bi nag bu amee si bu amee tey ay tolo tolo ba tas am si tey nañ bàyyi yàq Mbathio Ndiaye si réew mi la bokk carte d'identité sénégalais la yor di jigéen nag te xamal naa la xamul le suba mun na am jëkkër ju gën Mame Mbaye c'est que Mame Mbaye ndeysaan góor la li ko dal nii dal na ku ne sëy ak tasa yem mais ba muy neex tegul dara lu métti kon nag ba mu naqari mi génne ay audio di fay ay nit ñuy ruube man loolu laa gis parce que Adama bu génnee du ruube Mbathio c'est parce que da ngaa influencé moo tax muy ruube Mbathio jigéen la si réew mi la bokk ku ne am nga jaar-jaar Sénégal du Mbathio dong ma fi am jaar-jaar man mii am naa jaar-jaar keneen am na jaar-jaar kon jigéen la na nga sàng sutura bi nga ko sot comprendre nga bi nga teg lu metti Mbathio moo mujjee tas te bu xëyee suba day am beneen jëkkër ju gën Mame Mbaye de bu xëyee suba day am beneen soxna bu gën Mbathio mais la may problème bi di fay ay nit ñuy ruube Mbathio da ko gars yi may jàmm na nga may taw féex comprendre nga jigéen la na nga dawal yërmande comme que jigéen joo xam ne carrément tey am na sa côté famille am na nu mu demee yaag sa famille comprendre nga kon bu ko lii dalee tey encore tey ay xaritam nañ ko soutenir mais pas ñu koy néewal doole xam nga parce que yii nii mooy tax jigéen di xaru yi parce que sénégalais dañ lay jàpp topp la ba si miir wis
comprendre nga lii moo tax jigéen di xaru na nga encouragé xamal ko ni carrément tey bu sañoon tey ménage bi tey du tas Mame Mbaye tey bu sañoon moom Mbaye tey à vie la mais yàlla ko dogal fii la war a yem kon na nice Mame Mbaye tamit na fekkee nekk góor yàlla maanaam xam ni bis jotoon na mu woowee Mbathio mon cœur joli bébé je t'aime kon nag bu mu tas nag mu koy ñaawal maanaam bu mu ñàkk pare di ñàkki Sénégal dafa am ni muy doxee ay mafia fi nekk di ruube beneen bi sob carrément mooy hélas Sénégal lañ bàyyi yàq yàlla nañ yàlla musal si xarit boo xamante ne yàlla nañ yàlla musal si xarit boo xamante ne kuy am information si nit si moom lay jaar xarit boobu wax dëgg yàlla nañ si yàlla musal parce que xarit boobu du xarit bu fekkee damay soxla information tey si Mbathio Ndiaye nga jaar si 6000 problème yàlla nañ yàlla musal si xarit yi mel noonu xarit da ngay diñ xarit da ngay modeste xarit da ngay jàppale sa xarit sur les moments difficiles sur les moments yoo xam ne carrément gisul ndey gisul bàyyi yaa ko war a soutenir yaay nekk yaayam yaay nekk baayam mais xarit nekkul coow day am rek comme nga dal ci kawam lu ma xam si moom damay rafetal rek non non Mbathio Ndiaye nit ku baax la te Mbathio boo xëyee suba di nga am jëkkër ju gën Mame Mbaye Mame Mbaye tamit yàlla ko yàlla may moom beneen jabar bu gën Mbathio mais àdduna méttiwul mais jarul di fay ay nit ñuy ruubee jarul loolu man sama gis laa waxee quoi jarul loolu ah. jarul loolu mais li olof naan ay du yam ci bopp borom tasu Mbathio Ndiaye ñu dégg ci yeneen rumeur yi nga xamante ne aussi laal na ay oustaz ci dëkk bi laal ay kilifa ci réew mi ku ci ne ñu xaawi sa sutura wane li nga xamante ne aussi du image la boo xamante ne xamuñu ko ci yow ci Sénégal yàqante bi ci biir réew mi simil. bu si njëkk mooy dama bëgg ñu xam ne affaire Sénégal dafa am li fiy daw loo xam ne carrément nit ñi xamuñu ko te bàyyi ñu si xel Sénégal mbirum góor jigéen lañ bëgg a dooleel parce que danaa jaar si kilifa diine yi mun ñoom dara ñu jaar si oustaz yi Pape Hann oustaz la boo xamante ne Sénégal ñëpp ko war a delloo ñukkal parce que day sonn si diine day wax si diine te si jàmm lay dox di taxaw tarixa seex du dëgg kon am na loo xam ne kaar bi nga tegee si ndondom bii Sénégalais tey bu gars yi di jël ay vidéo Pape Hann di ko reprendre si YouTube bi du dëgg mais am zozo ko mel ni góor jigéen koo xam ne dafa xaraam bu deewoon tey lislaam rendi na ko ay aadamoo ñoo xam ñun deewoon tey lislaam rendi na leen ñun war nañu ñënal réew mi di laa suñu oustaz ñun Sénégalais di jël vidéo yi encore di ko dugalaat encore si YouTube bi loolu teg ñu ko fenn Pape Hann kilifa la tey mais bu takkoon Mbathio sax am na droit takk Mbaye parce que tamit da ko takk dagat na nekkul jëlam nam yàlla jëlee ci kaddu gi du dëgg kon nañ bàyyi yàq yi góor jigéen lañu bëgg a dooleel te góor jigéen yi Pape Hann may leen jàmm yaa ngi dëgg góor jigéen yi Pape Hann may leen jàmm moo tax bu lii amee tey mais góor jigéen dañuy profité ku ne di wax sa wax mais tamit beneen sob hélas site internet bi nañ bàyyi di génne lu ñaaw nañ taxawee taxawaayu médiateur bu gisee lay yàq ñu jëm koo defar parce que ñooñu ay kilifa la ñaa parce que Pape Hann lu mën a demee kilifa la du dëgg kon nag kilifa dañ koy wormal kilifa dañ koy jox lu moom man Pape Hann mosuma ko gis soxla ma ko gis mais dama xam ne li ngay tuumal nii teguñu ko fenn amul fenn fi nga rek. macha allah loolu di kàddu yu am solo xam naa dama lay bàyyi rek après ñu dugg ci biir yeggale li nga xamante ne aussi moo di soirée bi dernière kàddu yi lan la rek. waaw dernier kàddu hélas mooy di gërëm suma yaay di gërëm suma yaay di la ñaanal yow di la masaw dégg naa temps nga tawatoon mais est-ce que gars yi jàpp ñu la mais yow ni ko baax nga du nuyu nag. di nuyu Thiam sa patron di nuyu sama site bi Sénégal Buzz 221 nee naa site internet am plus de 2000 sites internet mais Sénégal Buzz 221 c'est le meilleur site moom la àdduna di suivre moom la président di suivre du dëgg di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawfeex di ñaanal nag sama jigéen Bébé Baas. Bébé Baas mais dogguma la ci Bébé Baas boobu noonu dañoo xëy tamit gis rumeur boo xamante ni tey ci kenn koo xamante ne yéen a bokk suba teel muy Omaro ñu déclaré ne da doon takk jabar waaye bi ñu gëstoo ba si biir loolu amut. xam nga Omaro li ñu coow la. Omaro fu mu juddoo rek. bu tijjee frontière am si ginnaaw marché la kon kooku attan na coow biru dara def ko dara biru def lu Omaro dara loolu dara biru la rek du dëgg di ko ñaan jàmm ak lu mën a demee nag sama patron la sama kilifa la ah donc dama taa jël suba teel ma sama patron mais Omar suma patron la parce que wax dëgg yàlla suma kilifa la di ko nuyu de passage mais hélas damaa bëgg sénégalais yi na ma ñëpp ñaanalal Bébé Baas gis naa taxawaay bi gis naa yóbbante bi gis naa sec bi gis naa lépp def nga lépp faay fees na dal la bay tuuru wax dëgg yàlla kontaan naa man 6000 sama mbokk kontaan nañu teral nga ma taxawu nga ma yal na yàlla may jàmm sama ji nga gunge nag wërësoo gi yàlla na ko yàlla may mu nekk maire de la ville yàlla may ko mu nekk ministre boo xam ne carrément àdduna ñëpp a koy xam Bébé Baas ku ko jàpp gor ku ko bàyyi gor bisum tey rek sama Bébé Baas la du teraanga ju ma defaral ma war a loola mais maanaam man suma Bébé Baas la. sa Bébé Baas la. jeex na madame Diouf kontaan nañ ci moom.